Waaw waaw waaw, ñoo ngi seen gisaani yéene kaay. Waaw ñoo ngi ci direct. Waaw ñoo ngi gisaani yéene kaay. Waaw fi mu nekk askan wépp a ngi leen di déglu, askan wépp a ngi leen di déglu. Xam ngeen ni journal yéene kaay moom bu paree bu taxawee rek askan wépp a ngi taxaw di leen déglu. Waaw wax leen seen wax leen rek ma génne ko askan wi jot. Waaw waaw ah ok waaw. Wool ma junne yi Casamance dina ñëw sànq ba tey moom man yëgguma ko dina ñëw parce que instant yi maa ngi direct TV online 221 kon dafa war a ñëw moom parce que moom information yu am solo lay indi. Waaw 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 turki jam waxoon naa ko ko waaye na baale na baale waaye nag ñaaw na lii ñaaw na xanaa sunko moom du citoyen yi comme citoyen yi ah sénégalais la am na droit ber ab bëréwam nekk fa ah ay Samba Boy ñëw ñëw yàqate ko nii ci zero nii lii xanaa xamul ni ma ngi mel ni Sénégal lañ yàqal rek Sénégal lañ yàqal na ni xool li ñuy def na ni xool li ñuy def waaye sunko kenn gënu koo dëgër bopp kenn gënu koo dëgër bopp chaque jour ma génneel ku sarax sunko du sar xe waaye bi yoon moom tey moom ci laay mujjee ci laay mujjee sar génneef sarax bu ko deful doot ma ko génneel waaw ah lan new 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 waaw waaw ha waaw ok waaw waaw sonko moom saraxam new la new new na ko jox liir buy doog a judd na ko lekk new liir buy doog a judd moo koy lekk newam mooy saraxam waaw bu ko defee yépp jàmm dina am ak salaam adduna mu solo na saraxe rek man moom lu ma génne boo ko defee incha allah bi adduna adduna mu solo bugaan waaw waaw lu mu waxati ah waaw waaw jàmm la loolu de jàmm la ah ah mu ne nu def coalition ànd nekk benn daaneel Macky ah waaw waaw loolu yomb na loolu yomb na loolu jàmm la loolu jàmm la moo gën ay sànnanteeg yooyu adduna mu solo fii jàmm rek a fi am waaw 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 saraxub lan ah mbër béef mu génne mbër béef jox ko ko waga xaay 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 bugaan mbër béef lan la génneloo mbër béef bugaan ñu ngi ko génneloo mbër béef mu jox ko ko waga mu sangoo ko bu ko defee li mu bëgg gars yi dinañ ko ci topp nekk benn loolu mooy ab saraxam waaw ay waay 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 ngir yàlla di ngeen dimbali leen nu dimbali leen nu ngir yàlla te bàyyi ndox mi bàyyi leen ndox mi ah man ñi jaaxal nan ma de yow daal sa tour jeune ñi ñoo ngi jaar ci ndox mi rek Barça wala Barça li yoon la xoola rek xoola rek xoola rek te yéen sax na xanaa nag wax dëgg yàlla seen xel war naa dal pétrole am gasoil am lépp ci Sénégal kenn ku ne sa wërsëg nekk fi ngir yàlla toog leen toog leen bu élection yi jeexee ñëpp jot seen wàll toog leen bu kenn dem waaw lii moom sarax bi moom xam naa ne moom réew mi koy boole moom sarax bii réew mi ñoo koy bokk def ko waaw ah ah waaw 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 ah waaw loolu kay man man naa nekk man naa nekk sarax boobu man naa ne loolu defe naa ne defe naa ne moom jëfewul moom waaw waaw réew mi waaw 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 ah waaw Macky Sall dem ratt meewu gaynde indi teg ko booy ku ne ñëw cap goo ku ne ñëw cap waaw mooy saraxam yow nag wuy ma yow yow junne Casamance di sactu yaa fi indi loo dangere xam nga loolu mënta ne yow Macky rek di dem di ratt ja soowu gaynde ma ah waaw nu ko jéem waaw loolu sarax bi de soowum gaynde mu ratt ko
kenn ku ne sénégalais bu ne citoyen bu ne ñëw sëpp cëpp loxo cëpp loxo li waay kat ba naan cëpp leen ko dina ma neex cëpp leen ko dina ma neex bu ko defee gaa yi ñëw di cëpp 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 waaw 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 ok ah waaw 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 bu fekkee loolu jafe na ah bu fekkee kii bi ngay na nee na def ko jën bu ñu ko defee nu peppa su ko waaw kenn ku ne cëf ci jën si rek waaw waaw bu ko defee la waaja naan cof leen ko eh eh cof leen ko cof leen ko eh eh oui mais bàyyi leen seen wàyyi nag affaire yi day mujj neex nag xaay eh eh lii mënta ne de lii mënta ne de ban arrangement lan non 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 yéen lii moo yàq Sénégal lii moo yàq Sénégal kii sama mbokk la kii sama doomu baay la kii sama ndey la lii nañ ko war a génn ci Sénégal ah xale bu ndaw ah nga àgg ci kawam ba pare naan ay mbokk la ay mbokk la loolu fu mu ko teg te ñoom xamu ni xale mooy moxum ëllëg ah kii boo yàqee àddunaam léegi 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 ëllëg bu màggee nan lay def ah kii na ci yoon dox de na ci yoon dox te waa ji def lii waa ji def lii ah lii ab saraxam lenn dong la musumeeku ba ne dung dem parc am dégg nga dem taxaw ca bi digg gay na ya looloy ab saraxam sinon bu moytuwul ah samay rab nanga ko fekk si de waaw samay rab a koy fekk si laa la wax na ko def waaw looloy saraxam waaw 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 wuy ma ñii moom chaque jour nga génne leenub sarax kera def nañ seenub sarax tey nga bëgg leen a génne leenub sarax ah ah waa TV online 221 nu defatib sarax ñoom ah waaw ñoom moom seenub sarax moom ah lan kenn ku ne nit ku ne nit ku ne andi 2500 pour jox ma ko loolu dina deex de loolu coxula nag wuy ma loolu la naan aj leen ko aj leen ko te gin aj leen ko ah waaw yéen a ko déggandoo waa TV online 221 moom sax xam naa lim laaj dafa seer waaye nag kenn ku ne indi 1000 francs rek bu ko defee looloy seenub sarax tey waaw macha allah kontaan nan waaw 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 ok waaw waaw moom kay incha allah bi moom gaa yëpp pay bég gaa yëpp pay bëg waaw yéen kaa yi gisaane moom bu ñëwee rek ñëppay kontaan waaw li leeroon lépp li leen demoon lépp leer na waaw waaw junne kaasama dellu sànq ba tey maa ngi lay woo ñëwoo nga xaar ba heure bii ah benn information dong nga ma jox te yow yaa waroon indi information yu gën a garaaw waaw wasala lan ay mbël xoola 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 xaw ma kan wuy ma sa mbër yii bàyyi koog man Sénégal man léegi damaa xamul lu tax man nit ñi amunum xel yow nan ngay entraîné ba ceene nga ne nun jël la ci benn politique loo xam ne xam ma 10 jours la xam ma 5 jours nga rey ci sa bopp perte yow kay li ngay entraîné ma ca làmb ña nga def ko ca moo gën ah Pam Mbaye ñaa war naa def lii lii moom rafetul moom nan ko lii nan ko waxtaane ba la moo jóg waaw bu mu yàq immigration Macky Sall bii waaw immigration Macky Sall baa ngi nii dégg nga ma ngi nii jëm pikin waaw waaye nag na wàññi sécurité bi jàmm rek kay am na wàññi sécurité bi nit ñi dem seen dem dégg nga parce que fii Sénégal jàmm rek kay am waaw te nag bu bëggee yii yépp jàmm am génnal naa ko benn sarax waaw waaw ah lan ab jaxute Macky Sall léegi ah jaxute ah mosa raax ko ñaari meel yuy léew tuwo ñaari meel yuy léew tuwo Macky Sall sab sarax a ngoo jëndal jaxute bu wex xar nga fekk ñaari meer yoo xam ne ñoo ngi léew tuwo comme bëre daal spécial bëre nga sarax leen ko looloy sarax bi bu ko defee yow jàmm rek ngay am ak salaam foo mën a dem immigré jàmm ma fay am ak salaam nga ñibbi si incha allah bi élection yi dem ci jàmm ah boo ko deful man loolu moom séeréwuma ko moom boo ko deful moom mënuma ci dara jaxute jaxute ca Macky Sall waay waaw cur ki cam xamoon naa ko cur ki
Jump!